yéen a ngi toog sotti na ma saw taxaw nañ di wax di tëkkante mu yëkkati loxoom dóor ma du ma ko dóor nag signature bi di yàqu du ma ko def parce que signature moo ñu fi indi mun nañu wax mun nañ tegante dënn mais kenn amul droit dóor kenn moom yëkkati na loxoom tegante nañ dënn yëkkati na loxoom dóor ko moom ni mu dóoree xam na ne lu wow koŋŋ la dal lu wow koŋŋ lu xeere lu dëgër këj fii la dóor xoosuwul bënnul dara kii yëngalu ko def na ko nag wax naa leen ko man nag su ma defee xam leen ni li ma def laa fay dam leen koy wax beneen bi samay lunette wadd na jox nañ ko jël na ko dénkaani na ko ay nitam garaaw lunette yi dafa cher Cheikh Modou Kara moo ma ko mayoon ay Carrera la yu wow koŋ njoogu may xam na li may wax boo bëggee nga jël ma may la coono jëm sëñ Fall mais li may wax rek Mamadou Mbaye maa ngi nuyu loolu rek laa amoon ci lu may wax quoi maa ngi nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di nuyu fu ma jógee di xamal ni paa bi cuun ñun waa Grand Yoff du ñu ñëw signature mu di ko yàq loolu xanaa keneen di bëri mais man Zarko xanaa ma bàyyi mais loolu du mës a am sama signature kii mu neex ko mu naqari ko dañuy bëri ndax daf may yoreel te man njaago laa bu ma yoreel da nga may fay dama koy caw moom xam nga loolu parce que Serigne Saliou Mbacké dama koy caw bii dama koy daal kii Sa Thiès nuyu nañ la leer laa lay wax nag Mamadou Zarko balaa nga nuyoo même ma nuyu sama buur géwél yaa ci topp ma wax ba pare te du ma nuyu buur géwél nuyu nga ku fort mu yow kontaan ci moom bu baax nii la ma Sa Thiès romb comme ma waaw Gris Bordeaux defoon na ko waaw yow am nga ko la fayul noppil teel di kontaan aussi tamit ci Ndakaaru bu baax a baax fukki penc yeeg ñaari cëddéem yàq jëf nguy salaat xor mbot ñu ngi woo ñëpp sama mbokk lébu yi ñu ngi sàkku ñaan di leen woo ci làmb ji nii ñu ñëw jàpp ci waa Koungheul waa Makoyot waa Port Ndramé waa Missirah waa Gambie surtout Jabel ñu koy woo si làmb ji ñoom instant ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji ñu ñëw jàpp ci bàyyiwuñu kenn di wax nag aussi Mamadou Lamina borom Gambie waaw ñoom Ndéné Fall ñu ngi leen di tàllal loxo ci làmb ji Serigne Diatou Tambédou ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ñu ñëw jàpp ci làmb ji di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff macha allah di nuyu aussi sama soxna bu baax a baax di nuyu sama yaay di nuyu sama maam Boy macha allah Sa Thiès ñu ngi lay nuyu waaw gannaaw bu ñu mosul ci seytaane ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi di jiital ci kàddu bi ñu génn àdduna ñëpp yàlla yërëm toog leen ngeen noppi yéen te bañ ñu tëdd hôpital yàlla yëkkati leen ñu caabi fii de ginnaaw yàlla nañ caabi fii de kanam di nuyu ñu fi teew ñëpp ñu ko tàmbalee ci promoteur bi waral yëfi Mbaye ak membre bi yëpp di staff am encadrement ak kilifaam Aziz di nuyu sama gars yi ñu àndal ñoom ñëpp di nuyu policiers yi di nuyu mbër yi fi nekk yëpp di nuyu Dieng di nuyu Adjuma Diallo di nuyu Faram Bour Modou Mbaye waaw di nuyu wàllu aussi ñi muy wax noonu rek te mën leen a jot muy Jabel ak Ndéna Fall ak Sadio di nuyu waa Gabi gi yëpp waaw Andaw Pape Mama Moussa Fall sëñ Boy Mor Bass aussi maa ngi ko ci boo nga xam ne ñoom ñëpp pare nañu aussi tamit di gërëm ki nga xamante ni mooy Mbaye Touré waaw nañ doxal ba ci kanam daal élément bii ñu dawal léegi dañ ko dawal pour fàttali leen ndax bés la woon boo xamante ni làmb fàttewu ko ba tey mi ngi amoon ci stade Demba Diop ndax fulla gi ngeen foone ak fayda gi waaye Zarko ci yow laay njëkkee élément bii ñu jàllale léegi est-ce que ça te rappelle et boo ko seetaanaatee lan la lay def ak ci bisu le 22 bi nga jëm waaw mooy li may wax rek man Zarko boobu noonu man weesu naa loolu de Mamadou man sama kanam laa fa gis de kii moom dina xam ni waaw li nga bokk ak li nga moom bokkul ak li nga xamante ne dañ la cee boole kii lii dañ ko cee boole moom dafa waye di woon dama ko cee boole dafa may jox li ma moom man Balla laay xaar du mën a kii Salif boo seetaanee image yi ñoom lay fàttali ba pare nga tontuwaale li mu wax lii lu mu lay fàttali lii dafa may fàttali ko ba ma naan foofu moom rek foo bëri ñu ko xam mu foo jàpp wóor la noonu ma nga ñëw daal waaw kon kii su ma amul fu ma jàpp wala ma jàkkaarloo moom kooku la moom
fi mu jëm. ah dañoo bokkul dara maa ngi moom ci palmarès su làmb nee naa la maa ko ëpp victoire. moo ma ëpp défaite. maa ko ëpp adversaire yu king yi ma bëril maa ko daan ki ma daan ko kon war maa bëri wax doom ñamaat ñaf-ñafaat dolliwaat yàlla rek moom ma doy seet. bëri moom moo gën a yomb ñu ma dem bëri ñëpp. billaahi bëri Zarko mi. billaahi moo gën a yomb ñu ma dem bëri. sànq Fadam. jërëjëf Saliou bu dee wax ji na xarit dama sax dinaa ko déglu. Sa Thiès est-ce que yow ak Zarko xam ngeen ni ko combat bi mooy seen examen mooy Sa Thiès digganteem ak Modou Lo dafa dépendre ci combat bi contre Zarko Zarko digganteem ak Balla Gaye 2 dafa dépendre ci digganteem ak Sa Thiès. vrai examen bi loo leen ci wax. examen la. moom mooy mag. ah. ku la mag moom mag. nu mu la magee. ñu génn 40 yi. combat bi 2 ans la moom mooy mag ni njëkk a tontu moo gën buur kii yéen ñaar a maase. ah. sama dégg man sax yi nangu. léegi Zarko tontu leen ci laaj bi. Zarko wuy leen ci question. mooy examen na tontu nga ma. Salif léegi loo wax. bu dëgër bi la. dama lay ko woni bagan sa jagi mi jaga sa jagani mi jaga sari mera sarani mera badam simi nangi ma yo sel ma be jaltu simi nangi ma yo sel ma be jaltu ne weli Salim tontu ci question bi. waaw ma ne man amul lu may tontu amul lu may appuyé ci kii nawlaw ma ko ci li may dund nawlaw ma ko ci li may bëri ma moom. ay da nga jël ma déggoo li ma la xanaa. jël ma yaa ko dàq bëri. parce que alxuraani karim lépp lu naan ko lamb maa ko ëppale maa ko gën a wóor. yaa dàq xeex. ba déggoo li ma la li ëpp la li kan ko lamb la la. saa ngeen Zarko ci Aliou bi mu nekk yaa ngi koy bàyyi Aliou xel. booy ngay waxal ak Aliou koo xamante dafa nekk situation bam la ma la daanoo ay moromam. yan moromam. samay morom man ak ñi fa nekk ay ñoom guy gi bay bëri ñoom kan la fi daan. Zarko wul foofu yow. saa yi kii ñun ñaar ki ñu mag baay moo ko daan mooy kan. mais Zarko soo première question ci yow laa koy jëmale. Fadam demal. sànq bi image bi di daw da nga màttu. waaw mais nga jàpp ne Sa Thiès li mu defoon mënu koo defaat. loolu nga jàpp ne la Sa Thiès defoon mënu koo defaat. wallaay gis nga bu amee ciblé ñu waxoon si gii bi bu amee ciblé day arrière nii non Sa Thiès mosut a arrière mbër. parce que yàlla dina arrière maa la ko wax lan mooy tax mu arrière. arrière góor de. parce que kii yéen ñëpp xam ngeen jikko. li muy ratatati fii. bokkut ak li muy jëf. kër yaa ko wax. Saliou saxul ñu la lem saxul ñu la dara. Saliou barke alxuraan kii su ma tëddoon nelaw mu waroon ma ndombo du ma daan. Sa Thiès kii ci diggante bi. xamul dara. waa at yii yëpp yëpp la diggante parce que daa neex. ñi nga boole daan ci lamb bu ñu gisee Zarko di la tëkku ñi nga boole daan ci lamb ak li nga def ci lamb lépp ñu gis Zarko yi tëkku la loolu nan la lay def tey jii. kii am 3 examen naa ne lu tuuti 3 examen yow maa li ñaan laal ko rek mu toxal ak kan da nga fexe bu kuy taxaw daal nga naan ay arbitre yow doo xeex kan nga mos a xeex. dégg nga lu mu la wax rek di leen droit nga naan arbitre sama bët ak sama loxo ak sama baaraam kan ngay xeex kan. waaw dama lay wax rek da nga mos a xeex. Zarko su ma la déggee da nga suusee tànk xeex ak Sa Thiès. kon Fadam dégg nga wax yàlla ñuy Zarko su ma la déggee da nga suusee tànk kii dafa sóor bi làmb ji dañuy ñëw bëri kii wax nga daa wax li muy def moom lay boppam lay nax. Zarko Sa Thiès bi gëmul ne di nga sant suusee naa tànk si commission yooyu denc leen ko pour toi pour yéen c'est pas pour moi. Zarko Sa Thiès mi gëmul ne di nga suul say tànk jëflante ak moom. Zarko Sa Thiès mi gëmul ne di nga xeex ak moom. loolu problème am la waaw bañ egg waa léegi yéen ñaar. noo nekk fi di tàgg boppam rek. ñu ngi ci mais Sa Thiès lan mooy sa problème ak Zarko salaamaaleykum signature de contrat bip lan la qu'est-ce qui se passe. sëkk ñu jàmm ci làmb. lu tax waaye laa yéegal lañ sëkk jàmm. lu tax fekk leen jàpp. c'est parce que loolu lañ dundee. arbitre bi nga xamante ne mooy suñu làmb ji. wallaay lazim bu yéexee tuuti maa ko njëkk a bu wax kon ne sama làmb. kon yow ci kaw kii nga mën a ngay def. kii dafa mën a kii dafa mën a est-ce que ñëwee noonu ci Zarko xaaral wóor nañ waaye déggal kii yow nga ni ci kaw kii nga jëm. ak yàlla. Salif kii diggante bi nga bëree ak moom gis nga évolution bi mu def. ouvrier booy yoo xamante ni amuñu mental maa ko guñu. ñoom nga fi jàpp di leen nax.
kon ñi mu bëreel ban moromam lu bëri. ñan laa fi bëri bu weesu lu am seen daal ñu gën a king ci làmb ñi nga xamante ni kenn sañu leen a jël ci àdduna man ñoom laa bëri. kii maa ko gën a baax. carrière yoon ay Boy Niang ay. carrière bu yoon bu baax maa ko gënal. kii combat bi tànk fa xamutu lu muy def tànn ci làmb ñoo ngeen naan ay. combat bi tànk xanaa wul liggéey wax. combat bi examen bi da koo perdre. Maanaam Malick Niang. waaw ak kan Boy Niang. ak kan Eumeu Sène. ak kan. ñett yooyu. moom nee na ñu nee na mosoo bëri combat boo xam ne moom daa teel a doublé xanaa moom daa teel a doublé. mosoo bëri combat te boo dafa dee. avant muy dafa naan kii kon daa teel a doublé. man 9 combats laa bëri laa tegale 9 victoire moom ñaar combat la tegal kii 3e combat la daal kon xanaa da nga ko dàq ko. mais ça pour ça que ngay dépensé. non mu ngi koy dépassé. loolu yi ñaaw na trop. wax dëgg nga xam ne mais Modou Mbaye daal dégg Sa Thiès da koo jënd. damaa dégg Sa Thiès am lu mu wax. dama ko dee bëgg a posé question. lan mooy bu arbitre sifflé. waaw bu arbitre yéexee dina firi loxo bi ñëw kon Sa Thiès Zarko kii amul fi boobu. nga ne kan moo demoon mu daaw jiwaloo. nga ne combat bi kan moo doon a xeex. joxe ginnaaw kan moo doon a xeex. ñu remise la. man maa doon a xeex moom mu daw rappel la. yow fa dara xeex. moom moo daw làmb ji. yow benn doole ngeen bëgg a taxaw ngeen naan naka kii ban mbër la fi taxaw ne da koo dóor séquence ko amul. fii la fi toog di léeboon di léppoon balaa firi lépp bi nax na la. waaye man duma ñëw barke alxuraan du ci kaw du ci suuf du ci digg. yow su ma doon nelaw foo ay wax yooyu ça m'intéresse pas mais ci jëf yow man ak yow jëf barke alxuraan fu ma la orienté fa ngay tëdd. mais Zarko ndax ñi nga daan ci làmb ak Sa Thiès bi benn la. Zarko xool ma Zarko la wax Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci làmb ak Sa Thiès bi ndax benn la. Zarko ndax ñi nga mujjee daan ci làmb départ ci mbay guy gi Baye Ma Ndione Ada Fass Diène Kairé ndax seen race boobu ak Sa Thiès bi benn la. moo gën a nooy. ci loo ko teg. ci fan gisoo lii. ci la ngànde bii nii. biiram bii nii. Zarko su ma déggee nga jàpp ne yàpp doon Sa Thiès foo ko teg. waaw wuy ma. xam nga lu tax muy dóore parce que dafa buux waa ji puusul mu xam ne kii ëpp ma ko doole. bu ko defee jour xaaral ma yàq làmb ji. bu ko defee jour làmb ji. arbitre waroon na fi am. kii ba léegi arbitre waroon na fi am ñu jox ma autorisation pour ma fayu. parce que bugguma yàq moo tax. mais moom buux na moom buux ko mu xam ne mënu ma bougé loo. Zarko bu yëkkati loxoom dóoru ma. da nga bëgg wax ne yàpp doole Sa Thiès. Fara dama la ko waxoon. waaw moom laa lay répété waat. loo ko waxoon. maa ko ëpp doole aller lay retour. jaar xool ko nga wax ko. fan lay sëñ bi jaar maa la ëpp doole aller retour. kii baax na li nga yéene yàlla. waaw. sama coach moo gën a yow wóor kii coach dafa naan sa mbooro. sama coach. waaw moo gën a wóor coach am. waaw gis naa ko nag mu ànd ak benn tricheur bu mag. mu naan coach am la du ma wax turam. kooku am na benn mbër mu doon bëri barke alxuraan olympique lañ daan fekk su ma daan entraîné day jël téléphone am ñiit ko ci seetu bi pour mën a contrer pour jël sama entraînement ñoo koy entraîné. yaa ngi daw may entraîné. mais Sa Thiès. kan ngay wax yow. même kan ngay wax. wuy leen ñoom ñaar ngi li jënd seen problème. am na lu xam ci suuf. may entraîné man. parce que. wala dafay sos te alxuraan sosu ko. man coach la waa géej bu ma sosee yaa ma daal danaa may sos. du Mohamed Ali Ndiaye. voilà. du grand Ali Ndiaye. entraîné daal yaakaar ko. moom laa ko yaakaar. nit musuma entraîné. du grand Ali Ndiaye. est-ce que moom la sax. loolu la bu fa ñëwee dafay daw. bu dee moom ne daa ñu bëri coach. moom da yaakaar du grand Ali Ndiaye. est-ce que du coach moom bismillah. Buur wuy leen. je vous en prie. kii li muy wax nii. existé wul waxul ndax si xandak la bàyyi leen seen xel yi ngeen foofu. léegi kii da koo créé rek. li ma bëgg a xam man. may gën a du ma ko waat bu ma daal. léegi yow tax la naqari ni tey. non man waxul Zarko ci sa carrière jàkkaarloo googu mbër mu wax loolu la naqari. wax ju ñaaw du toll nii mbër dóor la ci sa kanam. Zarko moom muñ ko ñu xam ko saw mu waaye bu arbitre sifflé léegi gën a métti. ay waay kii kanam yëpp naa ko daaj. Sa Thiès. lii bu moytuwul dina ñibbi ñu ne ndax Zarko la du Zarko. ndax la ko wax. ndax la. kanamam bu rëy bii. wallahi lazim laa la gis nga lii ñu la ko teg bii dinaa ko teg. dafa la am combat. il faut que ñu tax sax du ñu am nga combat. wallaay wallaay sa émission man góor muy dóor man ma tëj sama kër. mu doo góor ci man. góor boo ma doon góor naa la jëlee ci kanam am na ci kanam. kan ma doon góor. boo ma doon góor am na dina sifla amu fu ma jàpp tënk la yow ku ma jël ko mën a daan su ma la jeexoo lu ma lay def. rajo bi ay askan maa la gën a nite maa la gën a yeewu
Zarko fukki junni yoon. voilà. Zarko li ma bëgg a laaj sàmbali. benn question tey. Saliou tey pour xamatuma sa mbër bi tey. waaw mais man mii. ah Fadam lu ko waral. non Zarko tey dafa fair play tey. daa fair play. Zarko. Zarko lu xew lan la. buur waaw. bés bii kenn du ko yàq ndax lan. parce que sama bésu revanche la ilaha illallah. kenn du ma ko yàq. yaa ngi soog a bëri combat revanche. adversaire ñëw dul benn rek. man maa ngi soog a bëri ci sama àddina combat bu intéressé. waaw. Saliou yow déglu waay. gis nga combat yi ngeen doon wax. waaw. combat yi ngeen doon wax. waaw. am na benn journaliste bu kàtt bu nekk fii. waaw Abou Sefa. bu dee borom verre yi. Abou Sefa lu tudd. déedéet ma Abou kii premier bu ñuul bii. waaw Serigne la bàyyi Serigne waaw. dañuy waxtaanoon il y a 3 ans man ak moom. waaw. mu ne ma Zarko yaa ngi tokk Saade mais bëggul bëri ak yow. mu ne ko Abou fii laa la koy waxee bindal par force dinañu bëri. te par force dinaa ko daan. te kii le 22 à 22h journaliste yëpp sama buntu kër la ñuy Modou Mbaye am na droit réponse. Zarko nee na le 22 à 22h. journaliste yëpp buntu këram la ni yow le 22. daa lu mu fàtte. loo fàtte lu mu fàtte. man nag du ma yem ci loolu. looy wax nga ni. 22h. ah. dina fekk nettali naa nu ma ko daanee ba pare ñoom ñu seeti ko laaj ko noo daanoo. waaw nit ku gëm dëgg da ciy boole su ma ko daanee kii wax na waxam da ngay dégg ma naan ma ko daane. Zarko bal mattu bi. dama lay daan. bilaa amoo akam amoo doole bi amoo fit bi amoo bëri bi sa ngem boobu bàyyi laa ma daa maa danañ jàkkaarloo. mais Modou Mbaye dafa mel ni am na beneen Zarko. jàkkaarloo. Sa Thiès daa Fadam. Zarko. xoolal préparation bi mu préparé ko di faar. da koo xam. Sa Thiès dafa mel ni ko xam. waaw Saliou mais kii moom li muy préparé nëbbu ko ndax mi ngi ci internet. nga ne. lii yaa da dama mbër. ah Saliou kii li muy def na doole de. moom mi dafa demoon amoon na ñu fa demoon ba ñëwee ci kër gi gis na lu ñu def jëli yi dana yomb la. ah. nit booy jaay professionnel. ah xam nga fi ñu koy defee takk seen di wër yu wax rek. ah. soo ñëwee ba jëriñ la ci de. ah kon gars yi ñu ngi xool ak seen doole day naturel. ñu ngi xool. ah monsieur Diop. bu seen affiche s'il te plaît bisimilah. Papi Diop. Papi Diop joxal ma ko micro bi mu ñëw wax ñu incha allah naka la nii.